maa ngi doog a yow yéen ñëpp ngi nag Gueye No SRS Gueye No SRS Gueye No SRS du Gueye No SRS affaire bi booy yu Touba yi ci boppam ñoo kaw-kawee maanaam nouveau technologie bu bees bi xamuñu ci dara ku jóg dugg ci TikTok bi dof bu jóg ubbi TikTok dafa am ay nit ñoo xam ne ni TikTok du pour ñoom rawatina booy yu Touba yi mais du ñëpp de déglu leen bu baax booy yu Touba yi mais du ñëpp am na ñoo xam ne ay nant la mais am na ñoo xam ne ay kaw-kaw lan ay dof lan ko la fekk yow nga dëkk Touba dëkk Mbàkke nga ne man ngay saraxe dëkk Touba man ma yoroo Géejawaay ah yoroo diggante Géejawaay jàmm kat dëkk ñoome màggee Europe ngeen teg ma dof te man li ma xam-xamoo leen man ay ree la may def booyu Touba yi yeewu leen ngeen comprendre nouveau technologie bii yéen bii du leen TikTok da ngeen di jékki-jékki rek di tëralali man nag ku ma nar a saraxe ma rey la dama yaakaar ne sa kay da ngay génn nga wane ay preuve merci. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokk yi ni bàyyi xel fii ci info actu buzz comme niñ ko dégg rek mooy problème yi nga xamante ni fan yi kii di Adamo am na ko ak kii di Gueye No Stress ginnaaw ay kàddu yu bari yoo xamante ni rek ay kii wax li kee wax lee moo ngi ci am moom Gueye No Stress ginnaaw bi nga xamante ni rek kii di Adamo génne na ay vidéo di xam ne daal Gueye dafa am fële benn ci sali benn femme boo xamante ni dañ doon seq moom Gueye No Stress di ko naqarlu waaye tam Adamo génn leeral ni kat loolee kii di Gueye No Stress moom moo ko fay 500 000 ngir rek man cee am aw tur waral mu dal di jël tuuma yooyu dal di koy teg ci kawam moom Gueye No Stress bu ko defee turam mën a yegg fenn fi ginnaaw bu mu ko déggoowee ak femme bi ak yaayu femme bi moom no nekk Adamo xamle na kii di Gueye No Stress génn na weddi ko ba mu sedd wecc ni Adamo génneel transfert yi bu fekkente ni rek li ngay wax dëgg la ni man maa la envoyé 500 000 li ki dem ba gis naan kii di Adamo dal di yëkkati wane weef yi ñaari numéro yi nga xamante ni envoyé nañ ko mu def ñaari transfert benn bi 300 000 benn bi 200 000 francs moom Adamo daal génne na ay preuve am ni daal kii di Gueye No Stress moom moo ko fay li nga xamante ni rek moom moo di 500 000 ngir rek mu dal di ni Gueye dafa demoon Mbuur sali yi am benn femme boo xam ne dafa seq ak moom bu ko defee maanaam mu mën a ndege ci bës bi ñu dal di koy tudd waaye itam kii di Gueye No Stress weddi na ko ba mu seet wecc kon bu ko defee rek jàngat bi mooy doon lenn li est-ce que tur jar na ko bu fekkente ni ko Adamo waxee ni la demee waaye yàgg nañoo gis lool saar yu demee nii ci sénégalais yi benn nit jekki ba yàgg rek mu def benn mbir ngir rek bu ko defee mu mën cee am aw tur ba am na sax des fois ñuy dégg ñu ni yenn politiciens yi dañ koy def fay kenn bu ko defee mu wax benn wax boo xamante rek bu ko defee ñoom ñu dal di ci mën a am aw tur wala sax des fois ñenn ñi dañuy yëkkati benn wax ngir rek am na fu réew mi toll ñu bëgg nit ñi fàtte loolee dal di jublu ci lu demee noonee ginnaaw buñ ci jëlee misaal rek lu demee ni wax bi fi amee Ahmed Ciss waxoon ci alxuraan jamono ji ci ginnaaw ñu bari gis ni kat loolee mën naa nekk duñ ci ay pexe moo nekk ci ginnaaw ak fi mbiru Ousmane Sonko toll woon ñu bëgg rek ngir nit ñi dal di koy fàtte dal di jublu ci Ahmed Ciss ak li nga xamante ne rek moom la wax ci alxuraan waaye li ci am solo rek muy comme moom Adamo ni mu yëkkati ay kàddoo muy ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci dëkk bu sell ba la di Touba te léegi ñu gis leen ñu fees dell ci li nga xamante ne rek moom moo di TikTok bi ak it ci buzz bi niñ koy faral di wax nit looy wuyoo rek danga ko wax di niroo te moom Adamo donte ni wax na ko waaye dañ ci ànd ak moom 100% ci ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci Touba te nekk ci buzz bi donte ni am nañu dëkk Touba nekk ci TikTok bi ak YouTube bi di ci def liggéey boo xamante ni liggéey yu ama am solo lay doon ñu xam ci ñu bëree bëri waaye am na ci ay benn yoo xamante ne dañoo topp buzz bi ñu ngi dëkk ci dëkk bu sell ba leen di Touba waaye day mel ni nekkuñu ci lenn loo xamante ne rek kii di sëriñ bu mag bi wala sëriñ Muntaxa bëgg na ko ci li nga xamante rek moom moo di dëkkam bi toujours buzz bi rek la ñuy topp nañ lañ mën a def ba am ab tur waaye itam nañ lañ mën a def toujours di jaay li nga xamante ni ay mooy ay image yoo xamante ni image yu jéggi dayo lay doon kon moo mel ni rek foofa nekk na dëkk boo xamante ni képp koo xamante ni rek danga fa dëkk li la war rek toujours mooy nga sàmmonte bu baax a baax ak li nga xamante ni mooy bëgg-bëggi ku tedd ki ak ki sos dëkk bi waaye képp ku la gisit man laa naw ñee la waaye jamono day dem ba da ngay gis koo xamante ni fa lay bàyyi ko waaye boo gisee doo bëgg dara ci moom ndax amul lenn loo xamante ni di nga gis mu koy def lu wuute wala boog lu jege sax li nga xamante ni bëgg-bëggu sëriñ bi la
comme ni ko waxee moom Adamo ni mu ko waxee rek ñu ci bëri dañuy dugg rek ci TikTok bi te xamuñ lan mooy TikTok ak lan lañ ci war a def mais nañ am nañ talent rek ñu dugg ci bu ko defee rek dañuy mel ni ñu fetteer ñiku lépp loo xamante ni yu ñaaw la wala lépp loo xamante ni buzz la ñu nekk ci ba fàtte bu baax a baax ni kat buñ leen di tudd dëkk bu sell ba toujours rek ñoom exemplaire lañ war a doon waaye dañoo war a fexe ba ñi nga xamante ni dañoo nekk ci internet bi di wane yu bon toujours ñoom ñu mën a fexe ba di wane toujours yi nga xamante ni yu baax la bu ko defee ñiy wane yu baax mën a ëpp ci TikTok bi ndax TikTok bi kat bu nee li bon dafa ëpp dafa fekk ni ñiy wane yu bon dañ faa bari lool te ñiy wane yu baax bariwun fa waaye bu fekkente ne rek fu kenn wane lu bon fukka taxaw ni dinañ fa wane lu baax bu yàggee TikTok bi dina dem ba nekk ay njariñ wala ba njariñ li dal di fay ëpp li nga xamante ni moom mooy yu saahire yi nga xamante ni ñoo ngi ko fay faral di ko gis. Jërë ngeen jëf mbokk Info Actu Buzz.